Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bon, on salue tout le monde. C'est votre élève Morikona. Bon, tout ce qu'on cherche, c'est ouverture qu'on cherche. Au solat mo gëna gaaw solat. Pour ubbil nit, solat mo gëna gaaw. Hein? Da ngay julli ñaari raka. Après Fatiha, بعد الفاتحة ألم نشرح benn yoon rek. Deuxième raka الفاتحة بعد الفاتحة ألم نشرح إنا أنزلناه. J'ai écrit des fois. Voilà. Ina anzalnahu benn yoon. Allahumma après astaghfirullah 100 salat ala nabi 100. Parce que yëpp wërd nga bëgg commencer yëpp zikr nga bëgg commencer. Astaghfirullah 100 salat ala nabi 100. Sama sëriñ bi yëpp xam naa ko loolu moo tax indiwuma ko. Bii moo suñu soxla. nga soxla xaalis nga soxla ouverture. Allahumma salli alal mawsuf bil kiram wal juudi. Nombre bu ndaw 1111. 1111. su fekkee na boobu da ngaa bëgg yokk bii moo nombre bu mag 7777. waaw bii chiffre bi sëriñ xam nañ ko. ñun suñu jàngi soriwul de mais sëriñ xam nañ ko. mais balaa ngaa commencer liggéey da ngay defee saraka d'abord ah meew nag benn litre rek ak goro bu weex set balaa ngaa dugg si liggéey da ngay defal loolu d'abord mais inchallah may na la une semaine da ngay ñëw jokkoo résultat fii waaw tout ce que damay jokk xam naa ko tarbi naa ko gis naa ko parce que loo jokko nit da ngay xool nu mu demee d'abord oh nit si nga toog bii nii comme mu nekk si sa wërdi d'ici 41 jours da ngay ñëw témoignage fii parce que jokko nit c'est que nga xam loo xamul bul jokko nit loolu moo tax ma waxoon naa leen man xam ma tool xam ma turu jinne c'est que xamuma du ma dugg sama jàngi soriwul mais bu ndaw bi ma xam loolu kon damay jox solat surtout solatu bi nit yi am naa bari xam nañ solatu bi ban façon solat la alors ma sol alal mawsuf bil kiram wal juud nga ñàkk ko day indi la xaalis ma bantu encore ñaari raka da ngay defar da ngay jànge Fatiha après Fatiha alam nashrah benn yoon deuxième raka inna anzalnahu benn yoon après astaghfirullah téeméer salatu ala nabi téeméer summa nga jàpp bi allahumma sol alal mawsuf bil kiram wal juud parce que da ngay jox ko secret si nit yi yëpp mun nañu ko def mais si nga indi secret mu ànd ak xaatime ou bien affaire yooyu xam nga yëpp jànguñu mais comme Daar Faytal gars yi day suivre Daar Faytal loolu moo tax man damay indi bu simple dégg naa bon ça c'est pour nit mu bugg nombre bu ndaw moo nekk 1111 defal benn téeméer fukk téeméer ak 1000 si fekk na boobu mën ngaa dépasser da ngay jël 7777 secret bi am naa ko depuis 88 am naa bari secret damay jox ko fii temps boobu damay wër secret su ñuy jox ma damay essayer su ma gis baax na ma soo ko garder temps boobu maa ngi taali bi maa ngi wër secret bi ki mu jox ma
benn burkinabé moom maka moo sey si benn sëriñ burkinabé xeet bi ñu tudd Burkina Dafi ñoom c'est fi nga laaj fi nga woo ko seen xeet boobu si affaire de maraboutage yëpp burkinabé xam nañ ko loolu moo tax maam bi parce que kii mu jox ko maa ngi bokk benn néeg moom yaa nekk naa si moom at day bindi pour sëriñ bi loolu moo tax moom mu am secret bi bon loolu moo tax ma wax ko leen secret jokko ne ne si nga wax ko gémme nga yàlla loo bugg jokko loolu si sa morom julkat mais bu du jokko n'importe comment loolu moo tax man du am na secret bari de dégg lu mun jokko tous les jours dégg secret mën nga jokko secret mais vrai secret du jokko tous les jours de loolu moo tax man damay absenté si ma for ku baax ma soo ko indi loolu moo tax comme sama jàngi sori amuguma bari secret d'abord bon mais balaa ngaa defal saraka d'abord meew nag benn litre ak góor bu weex jokko julikat mu nekk jigéen mu nekk góor mais inshallah def leen ko si fekkee ne da ngaa bu soog a kaas si une semaine nga def ko mais si fekkee ne yow da ngaa bëgg toogu ci kaw mu nekk si sa secret de si 41 jours parce que la plupart wax ne si nga bëgg essayer benn secret dafa 41 jours si nga dépassé 7 jours demal 14 jours si nga dépassé 14 jours 21 jours si nga dépassé dem jusqu'à 41 jours mais inshallah loo nekk ci biir alors dina la woon dégg nga bon c'est que ma bëgg yokk xam nga dunia doy na waar nit yi day sànni korte mun nga am feebar naturel comme enflé comment on dit si nga am tap n'importe quel tap fleur kanja xam nga leen kanja demal jël fleur bu façon bi jigéen ngay defal bisaab ku c'est que soose ñu wax ko kucca façon bi ñu braay boobu braay ko nga teg ci kaw si fekkee na commencement la day wow même mu nekk corte mu nekk naturel dégg nga leen essayé naa ko dama am benn tape 1 mois defe naa 1 mois du ñor du avancé du waañ mais si mu méttee foog maram boobu moo ko bon kii mu jox ma fekk naa temps boobu billahi dama sonn kooku mu ne damay wuti fleur kanja ma dem wutil ko defal ko 3e jour mu bon si fekk na tap commencement la day wow si fekk na yàgg na dina ko bon ak après boobu day bos mais si nga defee si yëpp place nga wutiloo duutil ak doom taal nga jaxase ko nga tekk benn côté boobu acide la dina bon moom dina pressé bos ko jusqu'à yëpp affaire mu nekk ci biir day génn fleur la waaw ma yokk leen boobu waaw kanja avant que mu defal doom fleur boobu lay wax voilà après fleur boobu day daan non tóor leer na voilà merci machallah merci beaucoup loolu xam nga dégg si nga def dégg voilà ñoo parce que xam nga kanja korte day yàqu korte ma gars yi day wax sax nit yi mu xam dara du lekk kanja voilà leer na waaw merci inshallah suuf arab la bala nga def dugg si wurdi da ngay outre t-shirt attends je te dis en français avant que tu vas commencer les wurdi là t-shirt 1 litre de lait de vache avec 7 colas blanches n'importe quel musulman soit une femme ou bien un homme un vieux tu peux les donner voilà mais il y a un problème quand tu dis les gens ils n'ont qu'à donner saraka day ñëw jox ko saraka kese mais loolu le monde a changé même si c'est 1000 francs ou bien 500 c'est un peu mieux. Moi il y a un solat là quand je voulais faire ça le solat là
J'ai donné, tu dois faire d'abord 7. J'ai une fois donné ici. Zoukuati, Zouhurmati, Zouidi, Zoufadil. J'ai donné, parce que c'est 5 litres lait de vache que tu dois donner. Mais j'ai mis 5 000. La personne, façon qu'elle est content. Mais toi, tu veux tu cherches beaucoup d'argent au niveau de Dieu. Mais tu ne veux pas donner beaucoup. Mais comment tu vas avoir? Tu ne peux pas avoir. Mais quand je lui ai donné ça, il est très étonné. Parce qu'il ne pense pas à ça. Parce que moi, je veux somme bob. C'est 400 000 francs quand tu fais. Solat bob. Tout le yorenti bob. Zoukuwate, Zouhuizi, Zoufadil. Ça amène des 400 000. Mais tu donnes ça d'abord, cette cola blanche avec 5 litres de lait de vache. Voilà. Mais quand tu fais, mais c'est ça que tu fais. Kounek. Samedi et dimanche soir, lundi, mardi, ça veut dire quand tu prends Zoukou Watin, tu le fais 7777. Lendemain, Zouka, ça va finir jeudi soir. Mais vendredi, mais pour moi, ça fait une semaine. Mais nous, on a lol. Surtout Solato, c'est très fort. C'est bon, hein? Voilà. Parce que avant que tu dises à quelqu'un, il faut laisser Bailen Kini, notre douça, Bokuyala, Bailen fétiche, Jokulen Bouler. Joku ko Al-Quran. Nous avons des gars qui voilà. Sinon, Al-Quran ou bien Solatu ak Istighfar, ak Gaw. Mais souvent, nous, yakamte nañ. Allah, da ngay wo leg mu tontu la. Allah, da ngay wo leg ndey xaar. Mais ñun yakamte nañ souvent si ñun ñu nekk fi. Si c'est que est-ce que depuis que dans Fatick ñu nekk fi kan mo am ben secret mu tok? Kan mo am lazim? Hein? Kan mo am lazim? Parce que chacun doit avoir un lazim. Lazim c'est quoi? Si basmala mo arrange la jël basmala. Dóor ko billahi day won la yoon bi. Ah. Ah. Merci. Ouais. 92, merci. Ah, merci. Yok nga ma. Dégg leen, nee na après timis sama sëriñ mi nee na après timis defal ko 92. Xam nga sama sëriñ mi yokku nañ. Loolu moo tax secret ku baax mais da ngay topp benn secret loolu lay wax ko kan moo amul laazimu fii amuñu suñu dégg bi baax na ñu jàpp bopp da ngay gas yi teen nga jege ndok bi nee na solatu bi baax na ñu bàyyi boobu ñu dem dugg leneen loolu moo tax ñu sonn sunu wallahi nit du jàmm yàlla nee na du gis alors moo gën a gaaw yëpp si nga jàmm garab bi ni mu waxu la une semaine seytaan mu waxu la nii yàlla Allah waxu na ci bil Alquran wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i iza da'ani. Pourquoi duñu woo alors nee na woo leen ma tontu leen mais on le fait pas hein parce que sëriñ bu mag yi ñu woo ko ni am nañu yëpp mais day tëju de sëriñ day wéet ma wax ko leen tey sëriñ mu wax ma sëriñ du am client non xam nga am na bari sëriñ client la ñu wax no am ma client sëriñ waxuma fajkat day xaar client mais vrai sëriñ du xaar client man maa ko leen tey wallahi sëriñ du xaar client di ngay wéeti c'est quoi da ngay wér di comme ni ma jox la exemple da ngay toog après 20 heures ou bien après minuit du ka fajar yaa ngi jàmm yàlla ba Allah nee na ñu ñaan ko sulsu lay li moom moo waxu de ah sulsu lay nee na xaaji guddi nga jógu jàpp ñaan yàlla mais ñun duñu ko def est-ce que benn nit mun naa toog ni mu defaloo hasbunallahu wa ni'mal wakil 12 000 ah man kalwa na sama kalwa astafurlah d'abord bala maa dugg astafurlah 12 000 bala maa c'est que secret bi ma bëgg ko wóor bala maa wóor 12 000 astafurlah mais Allah si bu baal la c'est da nga mu seetaan mais après timis kii ni guerre 20 heures si ma commencé ban heure lay pere 4 heures du matin ma gis sama benn xarit fii mu am benn xarit naar day ñëw seet ko ma gis naar boo à partir de 21 heures toog na jusqu'à fajar mu toog mais am nañu yëpp da nga am kër am oto même jàpp basmala kese
ma jokkalen basmala 70 000 mais si nga wax ko sëriñ bi 70 000 jox na leen benn secret benn avant que sama sëriñ bi mu ñëw waxuma leen maa ko sëriñ daa am tookaay dóor basmala 124 000 sol latif 124 000 solatu ala nabi 124 000 defal ko nga xool mais quand si sëriñ mu wax ko junni damay wër di 1000 daa tuuti pour sëriñ waxuma nit wax toujours damay wax ko nit mu liggéey waxuma loolu nit mu liggéey waxuma loolu mais nit yi liggéeyu yow nee na yow sëriñ la waaw da ngay wéeti de da ngay dóor du ka course mu wax ko si sa loxo alors day wax ko kii soxoon na ma mais wut di day commencé 12 000 dem ci kaw 70 000 même si deful mais waxu 70 000 waxuma benn place de kenn du mënu deful mais da ngay defee 70 000 bala nga àggee ku nekk fii jël benn tur si c'est basmala jël 70 000 si sa saflay jël 70 000 loo gisee nga ñëw wax ma fi xam na jokk naa leen bii nii une semaine asaflay kan moo defa mu ñëw jox ma résultat chaque jour nga dóor bi suba bala nga wax ak nit loo ñaan yàlla si amul bul ma gëme asaflay seulement bi xam nga chiffre bu garaw la mais gars yi xamuñu ko ou bien nga dindi bi 777 def leen ko mais du ñu liggéey ñu bëgg am xaalis ñu wax ko c'est après yëpp c'est ñu wax ko xaalis mais xaalis am na def leen solaatu bi dégg nga leen man sama jàngi sorwul de man seen taalibi la loolu moo tax man comme ni c'est que gars yi calcul di nii bii nii day jàpp bii nii man c'est que ma xam bii nii defal ko di nga am résultat bi man calcul parce que sama bopp gàndewul comme xam na yoon day wax ko secret bi day jàpp bi si nga indi bi day jàpp bi mais xam nga man xamuma loolu man c'est que ma xam door ko nombre bi nga am résultat bi parce que si nga am sa bopp du am problème mais def leen ko inchallah c'est bon la personne façon qu'il est content mais toi tu veux tu cherches beaucoup d'argent au niveau de Dieu mais tu veux pas donner beaucoup mais comment tu peux avoir tu peux pas avoir mais quand je lui ai donné ça il est très étonné parce qu'il ne pense pas à ça parce que moi je vais somme boobu c'est 400 000 francs quand tu fais solatu boobu turu yonenti boobu ju kuwate ju huisi ju fadili ça amène des 400 000 mais tu donnes ça d'abord 7 colas blanches avec 5 litres de lait de vache voilà mais quand tu fais mais c'est ça que tu fais ku nekk samedi et dimanche soir lundi mardi ça veut dire quand tu prends Joukou Watin tu le fais 7777 lendemain jusqu'à ça va finir jeudi soir mais vendredi da ngay xaar sa xaalis bi mais pour moi ça fait une semaine mais ñëw na de loolu la surtout solato c'est très fort c'est bon hein voilà parce que avant que tu dis à quelqu'un faut laisser bàyyi leen kii ni noo tudd ça bokku yàlla bàyyi leen fétiche jokku leen bu leer yow jokku ko alquran lu tax da nga tere ko leneen voilà sinon alquran ou bien solatu ak istighfar ak gaaw mais souvent ñun yàkkamte nañ allah da ngay woo léegi-léegi mu tontu la allah da ngay woo léegi ngay xaar mais ñun yàkkamte nañ souvent loolu si ñun ñu nekk fii si c'est que est-ce que depuis que daa fàttali ñu nekk fii kan moo am benn secret mu toog kan moo amul laazim ah kan moo amul laazim parce que chacun doit avoir un laazim c'est quoi si basmala moo arrange la jël basmala dóoru ko billahi day woon la yoon bi merci waaw 92 merci merci yokk nga ma dégg leen nee na après timis sama sëriñ bi nee na après timis defal ko 92 xam nga sama sëriñ bi yokku nañ loolu moo tax secret ku baax mais da ngay topp benn secret loolu lay wax ko kan moo amul laazimu fii amuñu suñu dégg bi baax na ñu jàpp boog da ngay gasi teen nga jege ndok bi nee na solatu bi baax na ñu bàyyi boobu ñu dem dugg leneen loolu moo tax ñu sonn suñu wallahi
nit du jàmm yàlla nee na du gis Allah moo gën a gaaw yëpp si nga jàmm garab bi ni mu waxu la une semaine seytaan mu waxu la nuyu yàlla Allah waxu na ci biir alquran wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i iza da'an. Pourquoi du ñu woo Allah nee na woo leen ma tontu leen mais on le fait pas hein parce que sëriñ bu mag yi ñu wax ni am nañu yëpp mais day tëju de sëriñ day wéet ma wax ko leen tey sëriñ mu wax ma sëriñ du am client non non xam nga am na bari sëriñ client la ñu wax no am ma client sëriñ waxuma fajkat day xaar client mais vrai sëriñ du xaar client man ma wax leen tey wallahi sëriñ du xaar client di ngay wéeti c'est quoi da ngay wér di comme ni ma jox la exemple da ngay toog après 20h ou bien après minuit ju ka fajar yaa ngi jàmm yàlla ba Allah nee na ñu ñaan ko sulusu layli moom moo waxu de ah sulusu layli nee na xaaji guddi nga jóg jàpp ñaan yàlla mais ñun duñu ko def est-ce que benn nit mun naa toog ni mu defaloo hasbunallahu wa ni'mal wakil 12 000 ah man kalwa na sama kalwa astafurlah d'abord balaa maa dugg astafurlah 12 000 balaa maa secret bi ma bëgg ko wóor balaa maa wóor 12 000 astafurlah mais alors si bu baal la da nga mu seetaan mais après timis kii ni guerre 20h si ma commencé xam ban heure la pare 4h du matin ma gis sama benn xarit fii mu am benn xarit naar day ñëw seet ko ma gis naar boo à partir de 21h toog na juka fajar mu toog mais am nañu yëpp di nga am kër am oto même jàpp basmala kese ma jokkaleen basmala 70 000 mais di nga wax ko seen bi 70 000 jox na leen benn secret benn avant que sama sëriñ bi mu ñëw waxuma leen maa ko sëriñ daa am tookaay dóor basmala 124 000 latif 124 000 salaatu ala nabi 124 000 defal ko nga xool mais quand si sëriñ mu wax ko junni damay wër di 1000 daa tuuti pour sëriñ wax ma nit wax toujours damay wax ko nit mu liggéey waxuma loolu mais nit yi liggéeyu yow nee na yow sëriñ la da ngay wëti de da ngay dóor du ka course mu wax ko si sa loxo alors day wax ko kii soxal na ma mais wër di day commencé 12 000 dem ci kaw 70 000 même si deful mais waxu 70 000 waxuma benn place de kenn du mënu deful mais da ngay defee 70 000 bala nga àggee ku nekk fii jël benn tur si c'est basmala jël 70 000 si ça safra jël 70 000 loo gisee nga ñëw wax ma fi xam na jokk naa leen bii nii une semaine asafra kan moo defa mu ñëw jox ma résultat chaque jour nga dóor bi suba bala nga waxaati nit loo ñaan yàlla si amul bul ma gëme astafurlah seulement bi xam nga chiffre bu garaw la mais gars yi xamuñu ko ou bien nga dindi bi 777 def leen ko mais du ñu liggéey ñu bëgg am xaalis ñu wax ko c'est après yëpp c'est ñu wax ko xaalis mais xaalis am na def leen solaatu bi dégg nga man sama jàngi sarul de man seen taalibi la loolu moo tax man comme ni c'est que gars yi calcul di nii bii nii day jàpp bii nii man c'est que ma xam bii nii defal ko di nga am résultat bi man calcul parce que sama bopp gàndewul comme xam na am na yoon day wax ko secret bi day jàpp bi si nga indi bi day jàpp bi mais xam nga man xamuma loolu man c'est que ma xam door ko nombre bi nga am résultat bi parce que si nga xam sa bopp du am pro mais def leen ko incha allah c'est bon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim amin voilà sama sëriñ ñëw na dama yàgg ta déedéet wa sallim waaw fleur laa wax waaw